bonsoir chers internautes Baol TV officiel salaamaaleykum. internet yi mbokk yi bàyyi xel Baol TV tey jii nag. maa ngi lay siyaar bu baax a baax waa Baol TV ca Baol yàlla. waay tey télé bu mag. site bu mag kenn du yéen Baol TV. dama ne fi lay leere. dëgg la de na ñëpp daw ñëw Baol TV fi lay leere. Say
kilifa ak barab bi wan nañ ko liggéey bi aju jumaa ji ak li ci aju lépp rek ci loxoom la ne waaw ñu ciy sàkku rek ngërëmal sëñ bi rek lañ ci sàkku moo tax ñu def ni ko keroog bi ñu ko nee sëñ Mountakha daan lu ngeen fa def mën ngeen ko defal waaw dem nañ ci boom ba yëgal ko mu ne lu ngeen fa def mën ngeen ko defal ndax moom man la waran waaw loolu lépp leeral nañ ko kon rek noonu dañuy sàkku ñaan rek ak ndimbal ci barke borom Touba muy gën a yaatu nag ba ñu andi ay conteneur ak ay diffuseurs yoo xam ne dañ koy monté ci jumaa ji muy gëttal ñëpp rek waaw ak li wër sëñ bi lépp ak sëñ bi waaw loolu rek lañ ci yéene waaw loolu la noonu bu ndikkee nañ ko jottali jërë ngeen jëf dégg nga waaw. lu sikki ma nga dëgg ci sikki waaw. bitim réew ak biir réew mi. ok ci jiitu sëñ Malick Ba. sëñ Malick Ba. waaw. maa ngi lay jotal siyaara bi. di la ko jokkaloo nga àggale ko ci mboolem taalibe yi ngeen ko bokkal. di leen xam ne liggéey bi agsi na fi. boo ngeen xoolee toogaay bii rek. ak barab bi nii suñ ginnaaw ne suñ kanam. xam nañ liggéey bi agsi na. kon nag yàlla na ngeen ko yàgg andi yàgg na fa fekk. Sëñ Mountakha yàgg fi yàgg leen a jox ndigal. ngeen di ko andi. dem daje ngërëmam ak bëggam ak tawfeexam. ndax lim fi indi ci yu mel nii bari na loolu tawakkal moo tax mu wax ne man ngeen ko defal kon nag tawakkal loolu doy na sant yàlla bu baax yàlla na ngeen yàgg ñëw yàgg na fa barke Xaadimu Rasuul kon na ngeen siyaare borom bi ne kenn ku ne wëlbatu ko jàkkaarloog borom bi siyaare buñ nappee rek ñu ñaan ku nekk na wëlbatu ko Bonsoir chers internautes Baol TV officiel salaamaaleykum. internet yi mbokk yi bàyyi xel Baol TV tey jii nag. maa ngi lay siyaar bu baax a baax waa Baol TV ca bool ya la. waay cey télé bu mag site bu mag kenn du yéen Baol TV dama ne fi lay leere dëgg la de. na ñëpp daw ñëw Baol TV fi lay leere